asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru awril ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ci dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub dibéer bi liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag deesu ca yeggali ab sëy deesu ca tukki. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yi siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judan wa min sayil asqam. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen woor bu fekkee ne gis ngeen weer wi waaye it na ngeen dog bu fekkee ne gis ngeen ko. bu fekkee nag weer wi dafa lëndëm ci yéen maanaam asamaan si dafa lëndëm ba mënu leen a gis weer wi kon bu boobaa na ngeen wàññi fanweeri fan. xadis bi dëppoo nañu ci. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom. takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak juróom. timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fukki simili ak juróom ñett yàlla nangul te nangul leen amin